Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous. doon waxtaanee tey mooy manzilatu salaam ci xayatul muslim mooy wàccuwaay bi nga xam ne jàmm am na ko ci dundu doomu aadama te doomu aadama ñetti xeeti dund la am ñu def xeetu dunya ak dundu barsàq muy biir bàmmeel ak xayaatu uxrawiya muy dund àllaaxira nga xam ne dund bàmmeel saxul waaye dund àllaaxira moom day sax imma janna awi naar àllaaxira yi ñaari kër doo nga fa am benn muy aljanna ni daluñ ko yem moom waaye ñaari kër yi rek ñetti dund yii dund bu ci nekk jàmm la ci nit aajowoo jàmm rek la ci nit aajowoo jàmm la nit di am ci àdduna mën a jaamu yàlla jàmm la nit di am ci àdduna mën a doxal dox jàmm la nit di am ci àdduna mën a liggéey jàmm la nit di am ci àdduna mën a dox ay aajo àdduna leneen lu nit am muy alal wér gi yaram cër yu nangu luñ ci mën a loolu mun ko jëriñoo yooyu yëpp nit day am jàmm rek doo ko mën a jëriñoo waaye nit ni mu soxlaa jàmm ci àdduna bi noonu la soxlaa jàmm bu duggee biir bàmmeel ndax bàmmeel ba ko fa dem te nekkee woo fa jàmm sa kër dara fa naqari lool ñoom ni nga koy aajoo ci àdduna bu ko raw moom soxla woo ci bàmmeel waaye ëllëg jamono xeer it li nga aajoo jàmm ci àdduna aajoo woon ko jàmm ci bar sax noonu ngay aajowoo jàmm foofee ci bis penc ba ndax jàmm dong war di tax tey jàmm jot mbokk bi ko di ko doon faat Cheikhul Khadim nii di suñu royuwaay daf daa wax ne jàmm day xamul ko gën fii ci àdduna xamul ko gën a àdduna ndax bis romb na aw nit yoo xam ne da leen doon sàkketloo ñuy sàkket mu romb leen ay nit ñoo xam ne dañu doon jàng xasiida mu romb leen wàññi ko waat dellu ci biir wut ay xéewal indil leen bi mu ne leen bu xëpp ñu ne ko jazakumullahu xayr yàlla fay yiw dana bëri wàññi ko waat delluwaat ci biir ci bu lu ëpp la mu indi woon xëppaat leen ñu ne ko jazakumullahu xayran mu daal di wàññi ko waat xel wam doon daw moo ëpp xel wam doon ba mu del si waatee ñu ne leen ko xëpp ñu ne kenn waxuñ dara mu ne ndax li ngeen wax li ngeen waxoon léegi bu ngeen ko doon wax it may def ni may def rek de ndax jàmm xamul ko gën fii ci àdduna xamul ko gën fa léegi kon mbokk yi ku xëy ku nekk dangaa war di sababu jàmm jëmm ju xëy ju nekk dangaa war di jàmm nag dañ koy sababloo ci di ko wax maanaam di wax joo xam ne jàmm lay jur waaye di sababu jàmm it ci say jëf mooy waxtu bu nekk ngay jëf-jëf joo xam ne jàmm rek ci juróom mbokk yi jàmm moom la yàlla jël muy suñu nuyoo assalaamu muy jàmm mooy taxiyatu ahlil janna mooy taxiyatu ahlil dunya wa taxiyatu ahlil janna mooy nuyoo bu waa àdduna jàmm mooy nuyoo bu àllaaxira ku romb sa mbokk mu jullit loo koy wax asalaamaaleykum mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeel moom it mu delloo la ko ndax yow mi romb sa mbokk jullit nuyu ko rek asalaamaaleykum yàlla na jàmm nekk ci yéen li nga def sunna la waaye moom mi la war a delloo nuyoo gi delloo gi la ko war a delloo farata la bu la nit rombee ne la asalaamaaleykum nuyu na la waaye yow delloo gi farata la boo delloo ci baat yi la nuyoo ko waaleykum salaam wa rahmatullah kon jàmm mooy li nit soxla jàll boo dee julli ci biir julli gi booy taaya looy wax ci biir taay ji asalaamaaleykum ayyuhan nabiyyu yàlla na jàmm nekk ci yow yonente yàlla
yonent yàlla Muhammad ma nga xam ne ma nga bar sax tey ba nëgë ni ñu ngi koy ñaanal jàmm mbokk yi bu jàmm doon doy foofu kenn du ko ñaanal ci jàmm waaye jullit buy julli bu nekk jullit bu doon jullit ñaari rakka sax da nga ñaanal yonent yàlla Muhammad jàmm sax da nga ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu ci biir taay bi yàlla na jàmm nekk ci yow yonent yàlla bi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeel ba noppee loo ca rek assalaamu alayna ñun ñit yàlla na jàmm nekk ci ñun jullit ñi ak jaami yàlla yi nga xam ne faatu nañ ba nekk ba sax ñoom it yàlla na leen jàmm di fekk ñe kon boo dajee sa bopp danga koy ñaanal jàmm ñaanal la jàmm ndax yéen ñaar kenn ku ci nekk da ngeen a xam ne li leen war ci àdduna lépp jàmmay tax ngeen man moo tax ku romb sama ko jiit da koy ñaanal jàmm booy julli da ngay ñaanal yonent yàlla Muhammad jàmm ñaanal sa bopp jàmm ñaanal mboolem julli yëpp jàmm suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne dañoo jëf-jëf ju baax ba jëf di jural leen ak tali inna alladina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim nee na gaa ñi nga xam ne dañoo jëf-jëf ju baax nee na seen borom dana leen gindi maanaam dana leen tàbbal ci biir aljanna ci barkeb seen jëf jooju ñu doon jëf àjjana joo xam ne bu ñu ca demee lépp lu àjjana aajowoo ci ay xéewal bu ñu demee ci biir àjjana jooju lañ ko fekk waaye nee na daxawaahum fiha subhanak nee na waa àjjana foo leen fekk ci biir àjjana nee na baat yi la ñuy wax subhanaka allahumma suñ borom ñoo ngi tudd sag sell tey tudd sag mag daxwaahum fiha subhanak allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam nee na waa aljanna ku ci dajeeg sa borom sa borom di nit asalaamaaleykum nga koy wax ni nga ko doon waxee fii ci àjjana ci àdduna boo déggee bu ñu dajee àdduna bu ñu dajee ci àjjana loolu lañ fi nuyoon mbokk yi kon jàmmay loo xam ne jël bu ci nekk boo xëy war nga sottal di jëf mu jël jàmm ak di wax lu ci jàmm bu ñu seetloo ci jamono yi ñu génn réew mi yëngu woon na lool ci ay coow yoo xam ne ci seytaane la bàyyi ko yàlla ñu yàlla musal jaykate sunu kilifa yi def ci ak mat ak wane seen wàccuwaay ak seen daraja ci réew mi taxawee ca taxawaay yéen ca war a taxaw ba suñu borom dogal jàmm jël si waat ci réew mi yonent yàlla Muhammad nag salawatullahi wa salaamu alayhi day wax ne alfitnatu naimatu laana allahu man ayqadaha nee na fitnaa ngi nelaw yàlla rëbb jëm ju ñëpp rëbbum yàlla mbokk yi xajut ci kenn waaye yonent yàlla Muhammad dafa bëgg a wax képp kuy yee fitna yàlla na la yàlla sori yërmandeem te mbokk yi sori yërmande yàlla lu mata mooy ndax képp ku sori yërmande yàlla rek jege iblis ndax ku jege iblis texee suñu borom ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa ragal leen fitna ndax léeg-léeg nit dana yee fitna xeeb fitna ja lool fitna ja di law ba yegg foo xam ne moom mi yee fitna ji yaakaar woon ne fitna ji mën a yegg moom suñu borom ne moytu leen fitna ndax léeg-léeg fitna dana yow dem ba laawaale ñoo xam ne seen yoon nekku ci fitna kon mbokk yi ñun ñëpp la ñuy maase di waxtaan ni tey yéen ñi am mu mel nag ñu ko bëgg a waxtaan tey mooy coow li nga xam ne yàlla dogaloon na mu jaar jeexit ci nga xam ne man moom jur ci réew mi loolu lañu doon toll ndax ñun ñëpp dañoo waroon a maase jàppe ko ndëf seytaan ginnaaw bi nga xam ne yàlla wis na ci ndox mu set waaye nag ci barke yi jéegul suñu kilifa yi ak seeni kàddu ñu waroon cee jëlee ay bind waaye mu mel nar naa jur ci réew mi yeneeni musiba yoo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel
ndax bi fitna yi juddoo ba yàlla dogal mu jeex mat fukki nit ak nangam faatu jar loo juróomi téeméeri nit am ci gaañu gaañu ay milliards yi yàqu ci waruñ ci woon a jóge coow la di juraat leneen coow loo xam ne mën naa jëlee musiba ci réew mi mbokk yi diglu nañ ay kilifa yoo xam ne dañoo jiite ci wàllu adduna ci administratif ñuy dox ci biir réew mi di dajale seeni militant di wax ne mbir mii xewoon ci biir réew mi mbiru xeet la ak xeet te ñun ñëpp bu ñu bàyyee xel xam nañu réew yi ñu dégg mu tàkk yépp di ko taal mooy boddante ci biiru xeet ñii ne ñun xeet sàngam nañ ñii ne ñun xeet sàngam nañ xeet bii ne ñun xeet sàngam mais ay noon lañ ci ñun kenn ku ci nekk jël gànnaay jàkkaarloo si loolu te diglu nañu benn ministre de la république boo xam ne ñu ngi ci biir nguur dem ci dëkk dajale fa mbooloo mu bari ñu ay militant mu ne leen wut leen ay jaasi wut leen i ngànnaay denc ko te xam ne deuxième vague mën naa am deuxième vague mooy lu mel ni lii fi amoon mën naa répété wu waat te nit ñu bette woon na ngeen fexe bañ bañu koo bette waat buñ ca yeggatee na ngeen xam ne œil pour œil la dent pour dent œil pour œil mooy bët la ci bët ku toj sa bët tëjal bëtam ku damm sa bëñ dammal bëñ loolu mbokk yi kilifa bu amee responsabilité ci biir réew toog ak saw askan di leen wax naa leen wut leeni ngànnaay te waaj te xam ne li fi amoon bu nga amaatee ab rayante lay doon ndax dañoo bettoon loolu mbokk yi képp ku am kàddu war ngaa yëkkati sa kàddu wax ci ndax man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi yonent Yàlla Muhammad nee na koo xam ne gis nga musiba ci nit ñi mu waaxu si jëm si ci ñoom nee na musiba joojee loo ca man yow nit ki def ko falyughayyirhu bi yadihi bu fekkee ne mën nga koo dindee ci sa loxo dindee ko ci sa loxo fa in lam yastati' fa bi lisaanihi bu fekkee ne mënoo koo dindee ci sa loxo na nga ko reeteet dañ ca wax wa in lam yastati' fa bi qalbihi bu fekkee ne mënoo caa wax nag nga doon ko metti ci sa xol waaye ab ministre de la république def ab meeting dajale ay junniy nit naan leen wut leen ngànnaay te waaj li mel nii bu xewee na ngeen fexe ba bu mu leen bett na doon bët ak bët bañ a bañ pour bët ku dem ba toj seen bët toj leen bëtam ku dem seen bañ tàmbale bët ndax mbir mi du mbiru Sénégal yi waaye mbiru xeet ak xeet la mbokk yi réew mii naka jekk ay xeet dañ fee mosal nekk waaye xamuñu woon lu dul bokk ndey ak bokk baay politiciens yii fi nekk bu ñu tekkale mukk buñ dugal ci suñu biir mukk boddante ci biiru xeet pël bi bu gisee séeréer bi day kalanteeg moom séeréer bi bu gisee joolaa bi day def kalanteeg moom léeg-léeg nga nuyoon teeg nit ne ko noo sant mu ne la jaxate laa sant nga ne ko sa sant bu naqari mu ne la yow noo sant nga ne ko fay laa sant ngeen daal di kanante wañante bu lóyeen bi gisee ki sant Kamara noo sant mu ne Kamara noo sant mu ne loolu ñu daal tàppal kalante kiise bi bu gisee càmbeen bi ñu kalante bu mbàkki bi gisee mbusoo bi wala ndaween bi ñu kalante réew mi naka jekk lii moo fi mas di nekk te ñun ñëpp nangu nañ ne kalante gii nekk ci suñu biir ci sant yi ak kalante gii nekk ci biir xeet yi xeet bu nekk di kala sa borom bu ngeen gisee tooñante ne ko yow sama gàmm nga léeg-léeg sax nga dugal sa loxo ci poosam ne ko danga may jox dara ndax sama gàmm dama ne loola moo fi jur jàmm ji fi nekk politiciens yii fi nekk seen njariñal bopp rek lañ fi bàyyi ministre bu fi taxaw bëgg a féewali nit ñi naan mbir mi mbiru xeet la du mbirum xeet seen mbiri bopp la ñoom ministre bu ko fi waxee poste ba nga taw moom ngay lijjanti mu dëgër kala teg ca poste boobee nga bëgg lu ko neex waaye ñun ñii nga xam ne naka jekk dañ doon dund fii ci biir réew mi di dund ci jàmm te doon ay xeet yu wuute buñ nangu mukk ñu ne séeréer bi pël bi noonam la buñ ko nangu mus na doon noonam karam la mosul la naka jekk bu ñu nangu mukk ñu ne pël bi maanaam joolaa bi noonam la mus na doon noonam kalam la mosa doon naka jëkk yii politiciens yi bëgg dugal ci réew mi ñu leen ko nangu nii seen njëriñal bopp la te ñu bàyyi xel ñun ci suñu bopp réew mi bu tàkkee ñun ñi la tàkkul ndax kenn ku nekk ci ñoom boo amee alal kër ngay bitim réew ngay wuti kër bu ñu demoon ba cëgg desatul ci guy dañu naan fi ñukk réew mi
génn ko jël seenu njaboot dem bàyyi ñu fi te ñun ñii dëkkee réew mi nag amul fenn fu ñu jëm ñun bu réew mi na tàkk ci suñu kaw lay tàkk kuñ bu fam bu ñu nag mukk politicien bi ñu féewal bu ñu nag mukk ñu di ñu féewal naan mi mbir mi mbiru xeet la nañuy wax jàmm ci réew mi tey jëf jàmm tey dox ci jéego yoo xam ne mën naa di jàmm te ñii di xëccoo àdduna ñu bàyyi leen rek àdduna ñi xëccoo te ñun dañu war ci réew mi ñu nekk bokk yi jàmm mooy li nga xam ne mënuñ ko ñàkk ci àdduna mënuñ ko ñàkk ba sax mënuñ ko ñàkk bis bi danaa ci joxe ñaari misaal yonent Yàlla Yaxya su ko suñu borom di tàgg ci alquraanul karim Yaxya bu Zakariya dund na juróom-ñeent fukki at amul doom fu mu toll di ñaan yàlla doom naan ko may ma doom joo xam ne yarisuni wa yarisu min aali Yaqub waj'alhu rabbi radiyya te nga defal ma ko mu doon doom joo xam ne doom bi gërëm la doon maanaam doom joo xam ne day nekk ci lu yàlla gërëm boo ko suñu borom mayee doom ba te melal doom ñen na Yaxya la Zakariya bëggoon doom ji mel ci mu Yaxya ba muy dégg Yaxya daf na ko yaa Yaxya xuzil kitaaba fi quwwa téere bii mën a jox jël ko te nga jàpp ko sa ñaari loxo wa aataynaahu l-hukma sabiyya yaa ngi nii doon ndaw ma jël teraanga ji nga xam ne moo gën a doon teraanga ca dafay xam-xam ma jox la ko dama la ci doon mooy wa hanaanan min ladunnaa wa zakaatan def naa la ngay jëm joo xam ne dama laa sopp man yàlla wa zakaatan def naa la ngay jëm joo xam ne dama laa sellal wa kaana taqiyya def naa la ngay jëm ju ragal yàlla mu daal tey teg nag tagg Yaxya ne ko wa barran bi waalidayhi wa lam yakun jabbaran asiira ma def ko muy jëm joo xam ne ku baax ci ay mooy juróom la duwul jëm joo xam ne ku déjjee na la wala muy ko jóge ko suñu borom ñaanal bu baax ñaanal ko wërsëg ñaanal ko wér gi yaram ñaanal ko fan wu gudd te ñett yi ma leen mooy yi nit ñi gën a bëgg jàpp wërsëg wér gi yaram ak fan wu gudd waaye yooyu yëpp ñaanal ko lu ko ñaanal wasalaamu alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya yàlla na jàmm nekk ci moom Yaxya giiru dundam waaye yàlla na jàmm nekk ci moom bu demee ba sax boo liggéey bu dekkee bis penc nga xam ne nit ñëpp jàmm lañ ko soxla woo yàlla na jàmm nekk ci moom mbokk yi suñ borom sax nekk buy ñaanal ab jaamam du ko ñaanal wërsëg du ko ñaanal fan wu gudd waaye jàmm lay ñaanal jàmm ndax wërsëg ak fan wu gudd yooyu yëpp bu ko nit amee tam jàmm ko jëriñ jàmm loo xam ne bu ko nit xasee am laneen lu mu am loola tegandaay la kon bokk yàlla ñoo ko jàmm ci réew tamuñ nangu mukk ku ñuy féewal bu ñu nangu mukk koy dox ci suñu diggante bëgg a féewale xeet yi wala ñuy féewale nit ñi fi ko ñaareel mooy yonente Yàlla Iisa ibnu Maryam Iisa dafa ñëw jamono te amul baay am na way juru jigéen waaye amul baay keroog bi mu juddoo nasaraan yi ñëw ci Sayyidatuna Maryama mi nga xam ne mooy yaayam di koy yedd ndax dañoo jàpp ne dafa dox tànk caaxaan ba am doom bi ñu ñëwee ne ko yaa uxta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki bagiyya yow mbokkum Haaruuna sa baay de kenn xamu ko woon ci lu ñaaw sa yaay kenn xamu ko woon ci lu ñaaw lan moo tax nga ñëw indil gàcce sa mbokk yi Sayyidatuna Maryam tontu mu leen ne waaye fa'asaarat ilayhi daf ne leen wax leen ak liir bi liir baa ngi ci berceau bi tëdd ci door a judd di leen ko yëpp nasaraan bi ne ko waaw xanaa yow dañoo yem yow Maryam kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya xale boo xam ne li ci berceau ci ay laytaayam tëdd ana nu ñuy wax ak moom liir ba ne wellet daal leen tontu moom Iisa ibnu Maryam ne leen inni abdullah man jaamu bi yàlla laa jaamu bi yàlla laa boo xam ne aataaniyal kitaaba suñ borom jox na ma téere boo xam ne ci laa leen war a àtte yéen waa banu Israayil wa ja'alani nabiyya suñ borom def na ma may ab yonent lii bay wax de wa ja'alani mubaaraka suñ borom def na ma may ku barkeel wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya suñ borom jox na ma julli jox na ma koor li fekk maa ngi dund daf caa teg ne wa barran bi waalidati
suñ borom def na moom ma doon koo xam ne ku baax ci sama way jur jigéen la wax waxul bi waale day yére ndax amul way juru góor bi waale day fii la wax way juru jigéen rek moom ci kaw moo tax mu ne suñ borom def na moom ma doon ku baax ci sama way juru jigéen borom yi jàng ñu jëbaaru sax yaa def moom borom ci taxee luñ ca teg wasalaamun alayya maa ngi ñaan yàlla na jàmm nekk ci man yow ma wulitu wa yow ma amuutu wa yow ma ubaatu xayyaa li feeg maa ngi dund yàlla na jàmm nekk ci man ñaanu koo sëgg ñaanu ko lu gudd ñaanu ay xéwal waaye wasalaamun alayya yàlla na jàmm nekk ci man yow ma wulitu li feeg maa ngi dund wa yow ma amuutu bu ma faatoo ba dem ba sax yàlla na jàmm nekk wa yow ma ubaatu xayyaa bu ma déggee ci sëñ bi yàlla jàmm nekk kon mbokk yi yàlla ñoo la doon jàmm waaye jàmm ji fi nekk ñun ñoo ko mën a sàmm suñu bopp nañu góorgóorlu ci sàmm di wax lépp lu jur jàmm ak di jëf lépp lu jur jàmm comme bu ñaareel ñu waxtaanee ci benn xew-xew boo xam ne xew na ci ay taw yu am ci ay jëmm yoo xam ne jamono bi xew-xew yi am dañ leen a ñaanoo jot ba tax ñu jël leen yóbbu leen denc leen sëñ Moustapha bu baax bi ak yenn bu baax moom la sax yàlla dëgëral ko te di ko def jëmm la joo xam ne ñëpp la jaboot moom xàmmeewul ku ne ci tarixa bi ci nekkul te kilifa noonu la war a def ndax ku ne xam na ne diggante daaw ak ren mboolem xew-xew yu xew ci réew mi kenn ku ci nekk gis na taxawaay yu am solo ñu ci taxaw ba ci xew-xew bu mujj bii moo ci mujj juróom fukki million la yëkkati jox ko ay taalibe mu ab daayira fii ci dëkk bi ne leen dem leen ngeen wëral ma ñi nga xam ne dañ cee am seen i njaboot yu loro ñu dimbale leen ñi nga xam ne dañ cee am ay njaboot yu gaañu ñu jàppale leen tey jii ñoom ñooñu ñu ngi wër réew mi nekk ci liggéey ba léegi moom te moo ne moom day ñi ci am ay gaañu ñi faatu ne ñëpp de moom moo wër ne ko ne ñu ci ay wër yoo xam ne ñu ci biir tarixa bi waaye dafa jàpp ne fu jullit nekk ak tarixa boo ko nekk njabootam nag moom mooy ñëw jëmm yooyu nag nga xam ne bi ñu leen téye moom sëriñ bi dox na ci ay tànk yiw ba ñu bàyyi leen ñu dellu seen i kër ñu sam seeni daal ñëw fii ci dëkk bi doon ko sant si am ci benn journaliste boo xam ne bi mu jógee bind na foofu it danaa fi def taxaw bu seet journaliste yi li ñuy bind lañ doon xool li ñuy wax ñu di ko xool te xam ne li ñuy wax tam mën a jur fitna ci réew mi ak li ñuy bind ci seen i xarit yi ñu mën a jur fitna ci réew mi am nañ ci ay responsabilité képp koo xam ne bind nga ci sa xalima di journaliste mbaa nga wax ci sa kàddu loo xam ne mën naa yee fitna ci réew mi bu ca fitna juddoo képp musiba bu ci juddoo responsable nekk boo xam ne boo demee ci biir moom la ko lay kon nañu ragal yàlla te li ñuy def ñu sédd ci seen borom te bañ cee xool alal dañ cee amee wala lu bañ cee am ndax lii may wax sax am na ci benn journaliste boo xam ne bind nañu ay bind yu ñaaw yoo xam ne bu ko nit ñi déggoon tey jii joolaay dañuy daal di dugg seen yëpp daal di jàmmarloo ak te foofu ñaaw joo xam ne te lenn taxul mu wax ko kat muy poste boobu nag moom lay maintenir bëgg mu dëgër moo tax kàddu yu ñaaw yi mu bind ko jaaree ko ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na di ŋaññi aw xeet bëgg leen a noonee rek yeneen xeet yoo xam ne ñu ngi biir kon ñoom journaliste yi dañu seet li ñuy te ragal yàlla ci seen bopp te xew-xew bi amee bi nga xamee ne ñoom jóg nañ ñëw seet fii xalifa bi ziar ko wax ko seen kàddu yi Serigne Mountakha boole mu leen ne kenn dafa toogal boppam ñu wax ko moom ñu déglu leen ba ñu noppee moom di yëkkati kàddu tontu leen bokkul kenn mu tontu leen moom moo leen tontu boppam kon moom wane na ñii ñëw ñii ak njabootam nañ lan moo tax nit jóg daan ne lan moo tax maanaam xanaa ñoom ñoo manipulé xalifa bi ba recevoir ñoom jëf yow ministre Serigne bi warut a recevoir yow nga bëgg wax ne jiw bi mu yées ci réew mi te mbokk yi amul benn jullit boo xam ne sañ ngaa jàkkaarloog sa mbokk jullit jàpp ne ak ngëneel a ngi ci ak ngëneel a ngi ci yow ci moom Cheikhul Khadim nee na ba kullu ma yëngu fawqa al-kilaab bal kalbu xayrun min duuna l-irtiyaab ya annaas wa kulli naasi aadamu wa miskin kural Serigne Touba nee na amul benn nit boo xam ne war ngaa xool sa mbokk nit jàpp ne yaa ko gën bokkul ab jullit
ba kullu ma yem foo xamul ci laab la wax nee na koo xam ne xool nga ab xaj jàpp ne yaa gën xaj nee na ci bis boobee xaj baa la gën ndax li tax mu jël mala moomu joxe ci misaal mooy bàyyi ma ñi nga xam ne dañ leen yar ci kër xaj mooy ciy bàyyi ma ñi nga xam ne moom la ci sax bi ñu gën a si waaw sëriñ bi ba tax na sax nit ñi ku bëgg a xas nit xas wu ñàkk loola nga koy tuddee ndax moom la lislaam gën a sit moo tax sëriñ bi muy def misaal dara koo xam ne gis nga am xaj jàpp ne xaj boobu yàpp gën ci gis nga ko xaj naa dégg ngeen lu beesal kese bu am solo boobu sëñ Samba yi nekk te Seydina Jibril si borom daf ko gën di bis nga ko defal ci àdduna ba wutal seetal mu ko loo gën mu ñëw wër pàcc suuf bi comme nag gisu bi lenn lu mu gën lu may xaj gisu bi lenn lu may xaj dee mu jël ko bi mu ko yéenoo dem ba ci asamaan cëram yëpp rek moo cat ba mu demee ci borom mu ne ko mën a demal lu mu loo gën mu dellu soor war gisul fu mu xaj bi mu jëlaat ko ba mu demee ba ci kaw mu sànniwaat xaj ko ba ci yoonu ñetteel ba bi mu ñëwee suñ borom na ko demal indi loo gën mu ne ko war naa ak ba mu daj ay la yeneen gis ko mën ma gën mu ne ko xaj boobu nga jëloon doon ma ko yëg jàpp ne yaa ma gën boo ak si war a moom fii gisu tey dana fas du xaj bi dund sax waaye xaj bi dee ba ku ne xam ne ne malaayika mu gën nit mu ne ko xaj boobu moo jàppoon ne yaa ko gën ba far sa jiwaat ko rek kon naka la nit di xoole boobu nit a jàpp moo ko gën ndax soo xaj nee na li am na as la kulli naa si aadama foofu ñu fii ni tuwaayu xaalamu nee na nit ñëpp seen cosaan mooy aadama te aadama ñi ko gën ndax Sëriñ Tuubaa nee na way tax annaka bu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insaan faalam bi annaka du jaalin wa min sabahin wa jaaka al hajj wa istidraaj Sëriñ Tuubaa nee na yow jaamu yàlla wax boo xam ne jàpp na ne gën nga benn nit way tax ci loo annaka bu fadlin ala ahadin boo xoolee kenn nag jàpp na yàlla te ki ngeen ne xalifa bi war a ko da nga jàpp naa ko te koo jàppale naa ko de jàpp na yàlla boo nee naa ko rek nag nangu nga ne yàlla boo nee da ngaa baax ni nangu nga ne wóolu gën waaye boo nee da ngaa bon rek nga nangu nga yàlla sëriñ Tuubaa ne day tax xam ne ko boo ko dinaa laa boo jotee ne gën sa kenn xam ne dina jaay xadal ku ci ngay mucc ëllëg nit ki kii war a jàpp moo ko gën mooy koo xam ne ëllëg yebal kàtt nit ñi ñu àtt na àtt ñu ko laa di nee na nag koo xam ne jàpp nga ne xool ne nit jàpp ne jàpp na nga xam ne yow du réer te it ku ñàkk xam-xam xaaral bi ànd ak bu jaay di ko sa bay nga xam ne ñàkk xam-xam te it nag mooy yaa akal xoj bu wax ci laaj seytaan nee na pour naw sa bopp ne ko seytaan jaay Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.